sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëggee kilifa diine ak kilifa aada ñu caabi fekk ginnaaw yal na leen yàlla tegal ñu tudd leen dal ñi tëdd ci lalu hôpital yi yal na yàlla fëgg seen bopp ñi génn àdduna yal na leen yàlla xarit àjjana yu fi daw si ñu ngi bëggee kullu koo xam ne rek yaa ngi si biir site internet yi fi jot a teew ñu ngi jëm nag 27 avril Mbewaan production moo ñu woo arène nationale grand combat bi dox ci diggante ki nga xamante ne ni mooy Yankaw Senior ak Xeeru Ngor ma ne leen combat boobu la ñu nar a def combat des nommés des années ma ne leen déedéet bu leen fàtte ne xale bi géejuwaay la dëkk bu leen fàtte ne xale bi géejuwaay la bokk bu leen fàtte ne xale bi ndaanaan la champion la macha allah mu ngi ci yoonam di def liggéey bu am solo waaye ay ka muy dajee Sa Thiès borom 50 lay dajee la gone gi nga xam ne ku mu maaseet jamono bàyyi nga ko xel waaye xale bi daa am lu mu ko wax dañuy wax jox ko mu wax delloo ñu bëggalante ñun ak yéen ndax pendant ak avant ak après dañ koo am ak yéen ci sa baay Goro maa ngi lay ziar. fay naa la ginnaaw bi sant yàlla jël si woon di sant suñu ñaari waajur di ñaanal suñu papa bu yàlla na suñu di wax sama yaay yal na ko yàlla bàyyi ba féetee sama xel di leen siyaar bu baax a baax yéen ñuy def déplacement bi daal di woo waa Guédiawaye waa yëpp tamit ñu ngi lay doon Guédiawaye nga wax waaw ñu kenn ñu woo ñëpp ñëpp ñu doole ñu ko waa ci la 27 avril. acca sa baay Goro ma gis ngeen def face à face ngeen xasante nga wax jox ko nga ne ko mag nga xale laa ci damaa nekk ci est-ce que li nga signature du bataille sa diggante ak Sa Thiès bu seen non non ñun tollatuñu foofu si làmb man lu ma ko wax rek looloo nekk si moom nee naa ko man ak moom ku mag yàlla na la yàlla suñu borom may ndam moom dafa yàgg si yoon du ma ak moom si làmb maanaam ñaaka adversaire moom ma boole man bii mooy sama 10e combat xam nga moom 6 combat la maa tourné jël ko man dafa am fu mu bëgg a yegg si làmb xam nga sama ginnaaw yow yaakaar si man surtout ma dëkk aseg naa Guédiawaye dañoo booloo xam nga pare pour dooleel ma jàppale kon man su fekkee ne maanaam dafa am tuuti lu nekk si man di xalaat Sa Thiès wala dara kon mun naa teg sama ngeen fi ma jógee nii moo gën a pire gën a der foofu te dama ko waaw dama ko mbéy taxaw dëggal boppam mu xam ne bu baax a baax a baax a baax doomu Guédiawaye bi lay dëggal bilaay wallaay wa daal boo ko gën a soxla foofu lay bëre jàmbaar fu li jàmbaar lay bëre leer raar parce que alxuraan damaa soxla de mais moom gën a daa yàgg ci yoon bi da nga koo may sens comme est-ce que gënu laa soxla moom mi kenn nangul jël fu ne avance am di fa tere ni nga jël risque engagé ne yaa koy jël est-ce que gënoo nekk ci risque non nekkul risque si man mënul nekk risque parce que man làmb maa ngi si bëgg yaa comprendre wala maanaam li nekk sama kanam foog moo jël Sa Thiès tegee ko ne pour yegg foofu daw bokk si yoon bi rek moom daa bokk si sama carrière u làmb te day bokk si palmarès bi dañ ko ciy lim par force kàttanu yàlla ñoo ko gën a soxla junni yoon maam jaara li ma ko waxoon si signature bi nee naa ko bu ñu duggee si cadre bëre man ak moom day danu ne bus ma ne bul ma xeeñal tey la gën a pire te loolu noonu cax la man ak moom suñu jàppantee lay xam loolu bul ma xeeñal boobu noonu dama ko gën a ñor bëre ñu bàyyi dañoo tàggat si bëre ñu mën bëre foofu dañ ko mën torop amul kenn koo xamante ne dañuy jàkkaarloog yow di am lu ñuy tiit wala non non suñ ko naree def sa waay waa Guédiawaye ak waa ASECNA nañu rey comprendre parce que ñun dañoo bokk si làmb te ñooy relève bi pour l'instant nii comprendre nga Guédiawaye dafa manqué woon relève bi jug nañ génn nañ ñoo dekkalaat làmb instant bii nii fii Guédiawaye ngir Walfadjri moo dekkalaat làmb dafa am fu ñu bëgg a yegg si làmb daal te nekkul Sa Thiès mi moo ñu baal. dafa am fu ñu bëgg a yegg ci làmb nekkul Sa Thiès moo ñu baal est-ce que bés bi xam nga fu mu la mën a yóbbu ndax 10 combats nga def kon bés mënatu laa jaaxal mais est-ce que xam nga bés bi fu mu la mën a yóbbu. waaw xam naa ko bu baax a baax fu samay morom nekk rek la ma war a mën a yóbbu. xam nga te tamit aussi làmb comme li may wax sànq rek sama booy ñu ngi condamné ba léegi bis bu mu am ñu këpp ko si xam nga dama war a jàpp fuul si làmb nag mu ne teral leen. dimbal leen ñi ma war a jàppale dafa bëri ñi ma war a jàppale dafa bëri encore une fois xam nga kon léegi nag lu ma koy may mooy ma suul tànk yi ñeme jam-jame ñeme lu xooteeku te làmb sa waay boo bëggee nekk jàmbaar da ngay daan jàmbaar yëpp te dama bëgg a daan jàmbaar yi nekk si làmb yëpp ñu teñ ñun ay xale lañ bëgguñu bëri ak ay mag ak ay paa ñoo xam ne da nga leen dóor di am yërmande si ñoom da ngay jàpp say morom gaan si xaay leen te ñun noonu lañ taxawee pour l'instant nii suñu morom bu ñu jël sa waay di nga xam ne bu teg bi nga jël si kàttanu yàlla billaahi wallaahi ay targalee sa fi nekk
acca ma gis su ma duggee Géejawaay ndeysaan sama yaram day taw damay dégg caatu Arlem boo waxee mu ne xale dañuy condamné Dame Signor boo waxee mu ne dañuy condamné tey ma ñëw nga ne ma dañuy condamné keneen ne ma dañuy condamné ana ñeneen ñi nga xam ne war nañ leen a mën a may loxo ba loolu booy di condamné war a mën a desaat ci booy yi fi sa baay góor xamuñu li ñuy jooy jàppale mooy question bi wala xamante ne day yëkkati fuul moo leen def ko si ñun te ku def si ñun xaalis doo ko rëcc ku si mel ni Dame xam nga boobu maanaam kàddu gi si moom lañ ko jëlee condamné ko comprendre bàyyi ñun dañ ñoo war a dooleel jàppale ñu parce que ñun ay jàmbaar lañ dañuy dooleel ay booy rek a nekk suñu ginnaaw di yëkkati seen wecceeg seen 100 francs seen ñaataram di ko def si ñun xoolu ñun lu ñu am ak lu ñu amul pour bëgg ñu réussir si làmb boo yi ngay gis ñii yëpp bu ñu xewlee gis nga dañ fiy fees dell kon ñoom amuñu seen fay dañ leen ñaanal yàlla kàttanal leen bu ñu màggee mën a teral ku ne amiin billaahi wallaahi wa taala te yéen a boobu moo nekk si ñun ñu am ba mën leen a dimbali ñoom mais ñun mbëri waa Géejawaay nañ ñu jàppale ñu gëstuñu xam ne ñun ay jàmbaar lañ ku ñu jàppale sa waay fi Balla Gaye yegg ak Modou Lo ñun dañ fay yegg bu dee bëre bi mu ngi si ñun bu dee fit bi mu ngi si ñun tàppatuñu dara sa waay fu ne runkum nañ ko billaahi wallaahi fu ne bëre nañ ko foo xalaat rek mbapat boo xamante ni géwal lañ fay géwal ay nit xanaa dem ak jinne ak vampire la ñu bëre lul mais ku ne bëre nañoo moom barki alxuraan moo tax faalewuñu dara koo ñu mën a tëjal si biir géew wax ji ñooy bari nit ñi ñu xamul rek mais ñun ak ñun suñu biir ñu xamante nañ buñ tëjee bari la arbitre na par sa waay nga xam ne waay wal fajari dañuy joob de wóor na alxuraan ay vainqueur lañ ay jàmbaar lañ billaay wallaay ay targalees lañ indi la xaate yi Sa Thiès bu 50 waaw ñun fii ay 13 a fi ne ay 14 ay 15 ay 16 ñun ay mbëru Serigne Touba lañ mu ne si ñoo daan lu leer laa la wax ñu ngi ñëw ak lu bëri doole dimanche ñu ngi woo kulli xum ku jàpp ni deretu Géejawaay mu ngi daw sa yaram ñëwal dooleel Fils de Gora loolu rek la ñuy ñaan ñun dooleel rek la ñuy ñaan bu ñu amee doole nee naa la doo Sa Thiès bu 50 fii ay 13 a fi ne ay 14 ay 15 est-ce que Sa Thiès bu 50 ni ngeen ko foogee ak ni mu nar a ñëwee léegi est-ce que am nañu ko foogee ko lu mu ñëw daaw foogee wuñu lenn si moom mais looy dégager lan la foogee wuñu si moom lenn lu mu ñëw daaw lu mu am li mu liggéey rek laa wax lu mu liggéey la lay wax rek Yacine yaay ñëw Yacine yaay ñëw Yacine yaay fii de ko mu jeexal ñibbi bu taxawee dëgg boo xam ne daan jël bu rëy yàlla wax billah wallahi ci ne dina écrire bi ci amul cuune ay cuune nekk ñu fi fu Mame Balla nekk sa gannaaw ay cuune nekk ñu fi de X9 nekk seen wala demee na ay Dame ay Fils de Gora ay balañ bi ay naar ana balañ bi ay mu ci ginnaaw mooy mu ngi fi di contact ci ni ñuy contact rek xale ak ñoo am ñu ñuy fi fekk bëriwul ñu contact rek ak ñu yóbbu poro da ngay bàyyi. Sa Thiès bu 50 si xeex. soxla ma koo xam sax si làmb nii bugguma koo sax xam xam nga kañ laa ko bëgg a xam su ma ko jàppee daan ko ba pare ba juutal ko si laay doog a xam kan la Sa Thiès mais pour l'instant nii soxla ma koo xam pour réel. Mobilisation Fils de Gora. waaw mobilisation bi comme ni ñuy wax rek dañ si woo waa Géejawaay génn ñoom seen ñu jàppale parce que ñun amuñu lu dul Géejawaay sa waay ñun bu ñu yoroon oto sax génn si town bi paak di façonné gasoil dañ koy jaral ñu buux ko ba Géejawaay ñoo xam làmb xam ni jamono ji changement bu bees am na si làmb ban heure nga nar a dem stade yow ndax gis nañ fi Dame Junior bi muy bëree barki démb 1 heure la départ dem stade. ñu tàggal kenn sa waay dinañ ñëw heure bi ñu soxla
bu ko defee ñu tuus fecc baaxu yëngal amateur yi ñu kontaan billaay walaay def seen xol mbégte ñu des man ak moom si biir géew bi su ma ko jàppee nee naa la ba juutal ko ba daan ko ba pare fu mu ne nii soxloo moo woo xam sax war na yàlla dañ si woowaa géejawaay zone bële bi nañ génn ñu doole billaay walaay waxtaan képp koo xamante ne jiwee bi mooy daw sa yaram rek ñu ngi lay woo ay doomu géejawaay lañ soxla nañ si ñëpp nañ ñu ñëw dooleel jàppale ñu dimanche si kàttanu yàlla ñu ségage bërëb bi ñu sa waa si kàttanu yàlla baax dama lay laaj sa baay nga xam nga adversaire bi ngay bëreel ñàkk li nga xam ne mooy adversaire moom moo tax boobu ba léegi ay combat jafe est-ce que xam nga adversaire bi ngay bëreel ñëpp dañ ko fay bàyyi yow nga jël xam nga maanaam loolu yéen a koy wax chaque jour dafay daanul mbër kamarana daanu fu mbër ñun bàyyi sa waay comme li may wax ñu seetaan de góore ñun bàyyi sa waay dañoo duggum si làmb ba ñëpp ràññee ñu xam ne comprendre nga ñun làmb comme li may wax rek dañu see soxla moom dañ ko soxlawul si làmb man maa ko gëstu may ko sens comprendre nga kon léegi maanaam desul lenn lu dul sama yoon mu ko tànn comprendre dama koy jàpp su ma bëggee daan day jël sama bakkan bi te sama bakkan bi nekkul noonu nga koy roccee si man balaa muy comprendre sa waay balaa muy yegg jam ñaari ma dagg bool nga dagg bopp bi noo koy daggee kanam wala ginnaaw avance laa jël mais jëlu moom avance boo ko jëlee di nga jure di nga xeex waaw ñun waaw moom laa la wax léegi ne la dañoo rëbb fu ne ñun ay targaleeg lañ fa dégg nga li mu wax nee na ndax dégg nga li mu wax nee na ndax xam nga jure nee na da ngaa fas yéene jure ak moom waaw ñu jureeg yooyu noonu sa waay bu juree tamit ñun leneen nañu fi tool bi loolu moom la concerné ay mboqam ñun xam lu ñu gëm sa waay arbitre sifflé ñun li ñu war li ñu digle li nga xamante ne moo nekk suñu ñu indi ko capacité bu nekk suñu ñu dëggal suñu bopp parce que ñun loolu la ñuy yàgg a yabee comprendre di sant père góor bu baax a baax jàmbaar la dawul suñu dara suñu taw la suba ba ngoon jot ñëw si te ku si nekk soo duggee si biir géew adversaire boo mën ci doon dina la wax ni ngay bëree moom te boo doxee li nga war a bëree moom da nga koy jàpp dàq ñu ngi siy liggéey ak moom bu baax a baax ak ñun ci mel ni suñu grand ñoom dàmm xam nga ay xam nga ay Omar Naar bañalu ñu dara lépp loo xamante ni maanaam làmb da koy laaj rek ñoom ñu ngi siy am ñu comprendre te ñoom ñu pare gunge tamit bis bi voilà ànd sa ñun di si woowaam déedi waa gi ñëpp ñëw taxaw saa si mu def confiance bi muy dégager Collé. waaw daa am confiance bu rëy lay dégager. confiance boo xam ne moom lay lan la baadu gaa yi la tiim moo tax. man damaa jàpp ne confiance bi muy dégager nag yàgg na ci ndax boo xoolee ba muy bëreeg Ama dañoo baxante ba ci biir géew bi dañ cee xeex koo ko bëri est-ce que ñu ngi koy xaar ci combat bi. non bii mooy gën a pire su tegul tàppet moom bu ñëwul ba si làmb ji am na ñoo xam ne mën nañ taxaw si sentir wala caméra yi gis mais bu taxawee. mais bu ñu dugg see si làmb ji. bu taxawee bañ a bëri si ñoom day rocceeku des seen jàll. léegi bu ñëwee mu taxaw bañ a bëri bu ñëwee taxaw bañ a bëri. xamuñu loolu. bañ bëre. billaay wallaay. mooy war bañ bëre bëgg bëre. Sadio da ngay taxaw ñu jëri gi la nga ñëw bëri mu dal la. loolu de. billaay wallaay dañoo bëgg a teral ñi nga xamante ne dañuy sonn si suñu coach yi nekk fii di ñu tàggat di teral ku si mel ne ñoom Garange xam nga ñoom Malaay Mambala ak ñoom Père Gola ñoom ñooy kilifa yi nekk fii sa waay billaay wallaay wa taala làmb bu ñu si jàppalee waa Géejawaay dooleel ñu fu samp yooyu yegg dañ fay yegg billaay wallaay parce que ñun sa waay ay gaynde lañu ñun duñu ay muus ay jàmbaar lañu ay gaynde lañu suñu fis yi ay loxo nekk sànq nañ la lépp lu góor di mën si làmb mën nañ ko billaay wallaay nañu génn dooleel loolu rek lañu gis nañu génn dooleel ñu fi sa baay góor a wool ñi la war a jàppale ci combat moo tax ñu bégalante waat bu baax a baax te parce que wax na dëgg nag deretu Géejawaay ku muy daw sa yaram war nga mën a bàyyi xel xale Géejawaay boo gisee bu ñuy génn mobilisation bi leen di toog boo gisee bu ñuy génn mbooloo mi leen di toog mbooloo moom moo tax promoteurs yi am yaakaar ci ñoom ba xam ne buñ leen tëggee tey ñu mën a doy des kon jàpp leen ci yéen ñi nga xam ne deret Géejawaay mooy daw seen yaram
woowuñu kenn bàyyi kenn tànn nu ay turit dañoo wax rek ngeen jàppale yéen ñi nga xam ne yéenay doomi Géejawaay dëkk biir Géejawaay jàppale leen xale yi nga xam ne ëllëg ak si biir ñoo yor waa bi biir Géejawaay ci yéen xam ngeen ñoom xam ne sa bàyyi ko waaw li ñuy tàggoo rek mooy di woo waa Géejawaay rek kilifa gi mooy Balla Gaye numéro 2 dañ lay woo si combat parce que ñun sa waay yaay suñu njiit ñun amuñu ku la suuf sa waay ñu ku la laal daf ñuy laal comprendre nga ku la bëgg a laal rek nga jaar suñu bakkan lañ lay teg xam nga nag moom mooy dañu dooleel jàppale ñu bu ko desee ñu wàcc waa Géejawaay yëpp ñu ñëw jàppale di wax nag sama waa koñ su ma yeewoo asag naa ñu ngi préparé combat bi bu baax na ñëpp génn mobiliser dooleel ma jàppale ma parce que ñoom mënuñu am lu ma suuf kon mënoo am lu leen suuf nañu génn ñu jàppale ma xam nga képp koo xam ne jàpp na si combat bi pour l'instant ñu ngi lay sant di la gërëm tubaab ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax xam nga grand Mortala ñu ngi lay sant bu baax a baax jàpp na si Badara jàpp nga si bu baax a baax a baax xam nga Cheikh Fall jàpp na si bu baax a baax moom it xam nga Dumpali Seck xam nga jàmbaar la moom it jàpp na si bu baax a baax a baax Adjuma Ndiaye xam nga ay jaw xam nga El Hadj Niang xam nga ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp jàpp nañ ci bu baax a baax te nañ ci gën a jàpp di wax tamit pour géwal moom géwal la ñun ay géwal la voilà moom xam nga dañ koy woo si combat bi jàpp nga si mbir mi gën si jàpp xam nga parce que lamb dafa métti surtout lamb baane yi fii dafa métti soo takkee ngeen ba bay génn sa gaale sax da ngay tuur ay jaw parce que da ngay gis mbuujaa mbuujeeg boo yi soo te xam nga téeméer duñ ko yor te da ngay am yéene ñoom ñu dugg seetaan te ñoom it dañuy am yéene dugg seetaan ñun loolu rek la ñuy jooy nañ ñu jàppale si cadre bolo ñu jàpp si bu baax a baax dañu ko jëndal xam nga képp koo xamante ni sa waa yaa ngi bind di ma jox maa ngi lay ñaanal yàlla defal la jàmm xam nga di félicité daam nag bu baax a baax daam di ko wax moom barke alxuraan bu ko yàlla fayee xolam lamb da ciy lekk ba doyal barke Serigne Saliou Mbacke nit ku ñàkk ki ñaan la ku baax la musul changé jikko ba ma ko xamee ba léegi xam nga Mame Balla tamit dañ koy encouragé di ko wax ñun suñu garant la xam nga te boobu ak léegi tamit xam nga di koy ñaanal yàlla tamit yaa bi nga xamante ne moom moo tëdd nekk si lala hôpital yàlla fëgg bopp ba mu dellu si waat xam nga billaahi moom garant bu baax la Mame Balla dañ lay wax nga dellu si waat ku faat say rak xam nga lii jàll na ba pare fàtt ko xam nga di encouragé Balañ tamit Balañ di ko wax làmb noonu la xam nga sa waay bu si nekkaatee rek léppay baax làmb moom sa waay moo demee noonu xam nga am mu ngi ñëw tamit sa waay xam nga comme ni ko waxee nii di koy ñaanal yàlla defal ko caatu arle xam nga Babou tamit mu ngi ñëw le 3 dañ koy ñaanal yàlla su borom defal ko ndam Omar Naar la premier lay bëre ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko ndam Pape Thiam la 10 lay bëre waa Alba yéen ngeen génn ñëw jàppale ma su ma daanee sa waay bërde bi ñu dem dooleel Pape Thiam xam nga yàlla defal ko ndam di woo waa Géejawaay gi yëpp caawa tamit X9 ñu ngi koy ñaanal combat parce que moom dafa war a bëre day sonn si ñun ku si am combat di lay taxaw moom xam nga billaay walaay comme li ñuy wax rek suñu école billaay wallaay wa taala bu ñu yàlla fayee suñu xol dañuy yegg dañuy teral ba teralaate ñëpp parce que ñun gurtu ndox ñun dañ koy bokk ñun barke al te loolu noonu yombul see école te ñun dañ koy def di aalante ay ngemb di solante ay daal waaw te loolu maanaam ku dul jàmbaar mu moom ñun ay jàmbaar rek nañ ñu gars yi nag jàppale bu ñu jàppalee dañuy am ay champion di remercier ñëpp di gërëm ñëpp xam nga di wax gars yi ñu ngi gis taxawaay bi pour l'instant dañuy wax yàlla suñu borom bàyyi ñu fekkee dal ko ba bis bi ñëpp génnee bu ñu génnee ñëw dooleel ñu dem jële ko si kàttanu yàlla bu baax le 28 di ngeen ñëwaat fii si kàttanu wala ngeen ñëwaat kon ngeen xam ne waxoon naa leen. dernier mot bi nga koy yokk. li ma lay wax mooy sa waay comme li ma la wax boo teelee ñëw boo moytuwul doo delluwaat jam ñaar doo baal sa bopp jam ñaar doo sa bopp ma dagg sa bopp bi billaay walaay sa